السلام عليكم ورحمة الله مبكي إلفري السلام عليكم ورحمة الله مبكي باشاني تاي خم جنة تاي نيجي في ما شاء الله تبرجري أمادو ساليف بوكو وخي سخل دينا دم تتي جان غاي باي بلاي بروم نابليو بروم نابليو بروم كيليف كرغيغا خامتاني ياغنا نيو برودير اي سامبيون ديكو تاستي الافاز بي بام ام ريزولتا تاي ناك نيو فوسي في نيو باب عثمان ديف في ترانسفير بو دوي وار تاي باب ابي دي ترانسفير بو دوي وار ابي دي ترانسفير بو اكسترا اوردينير غا خامتاني سا سو نيك كاي داني جوكو تريبي تي في دي ابي دي ترانسفير دنج تي نيو ديف تي لو ام سولو وانت باي بلاي تاي برجيري امادو ساليف ديفا تاني لو دوي وار نيوون نان fi def tay li nga xamanteni papa Ousmane moy émission bu extraordinaire genné tay li nga xamanteni moy sujet yi tafka ci aduna bi partout dans le monde gis ko à travers Trio B TV tay nak ñu ñëwaat fi pour fassiyene jël ben champion papa Ousmane tasko yobu ko mu liggéeyal élevage ah mu ngi nonu nga xamanteni tay amna ben bergerie bu doy war bu exceptionnel ma nga fele ci jander doomu nappé wala la doomu nappé won la la laal papa Ousmane jugé ke jël ko fi ci bergerie bi nga xamanteni ku deggul tidiane ngay rek xam nga ko bu baakha baax ci liggeyam tal xeli orienté xari di produire tay ji serigne tambalina wa mu ngi nonu sa su nak vraiment nga xamantene te teggine bala très bien lay def sa su nak au grand événement nga xamantene ma sha Allah yalla yalla barkel yombal bu baakha baax tay nak bay balay l'histoire retiendra en tout cas éleveur yeb dajalo non fi tay kaki ñi laq won ñi nga xamanteni ay wër ken gisul len kaki ño fi dajé bab Ousmane lan moko waral xar mo génné champion yi ñu observer ko ñep nangul ko mais jander tay dina yëngu bab Ousmane bab Ousmane ma ngi lay nuyu di ciar mbokk yeb doomu napano la dal kan moy doomu napano wax nako fi nako baye yaay xel napano yoon bo mu la jël parñé mo fi dak def ndol man mako wax Serigne Boy set set moko wax parñé dakul def ndol napoléon deggo ma def asan de ado dañu bak rcs fo ñëw fi da ngay d'accord parce que dak ko def jël na yor bo mbay balay ma ngi nonu wala ma tok micro bi jappal bul ko toj ma sha Allah mbay balay mu ngok bergerie amadou salif bergerie amadou salif nek fi ci zone de capitas tidiane ngay produire ci napoléon partager ko éleveur yi mais tay partage bi daf ma nek pap Ousmane ndax mo ngay yok élevage mo nga jëm ci tundu jander fofu nonu da ngay deg gorom 1 gorom 2 keur mbir nga gis ni tay élevage da fay yaatu fo pap Ousmane doomu napoléon bi dina toj jander tay mais dañuy ñew ci champion bi ñewon non fi fekk def ak mom émission bu extraordinaire mais tidiane tay doomu napoléon di jëm jander bam yegg gën ngay am waaw bay ba ma ngi leen nuyu di nuyu vraiment wa Trio TV yépp ak vraiment très spectacle ñi koy sétane ñëpp ñu leen di nuyu waaw di am contentement waaw parce que tamit pour man li rek moy élevage parce que tay mënu ñu ñëw di liggéey ci xar yi di ci sonn xam nga di vraiment ñi ñi gis ni ci jabanté famille yépp té vraiment duñu gis ngay def lo xamanteni moy exploit wa exploit bi nak moy tay ngay liggéey ba nit ñi gis ses produits diko bëgg wa mais napoléon aussi tamit actuellement dafa nekk ci yoon bo xamanteni manam ku bëgg dem
faaw nga ñew and ak mom ci yoon moy parfum wa moy parfum bo sante ba pare fa nga laal ko faaw nga laal ko bo soloul sa dang koy laal parce que tay élevage bi mom moko imposer napoléon ci bopam mo imposer bopam amna yenn melokanu xar yo xamanteni bo ci bëgge tay bokk ni muy manam njaay mek manam beus mek masiration de lepp napoléon dama koy imposer mashallah wala tay mom vraiment man dama contane mais est ce xam nga ni yow nga yex genn di wax ba le trio bi toxassé ba tay fi nek ni nga ne dotuma arrêté wa non parce que tamine xam nga ben moment liguey bi mo wara djitu comme sama wax bi mo waxon rek bu démé tamine ba liguey bi commencé di fegnaal bopam nit ñi ñoy ñëwul sen bop comprendre di accepter aussi li ngay def wa tay bu nit ñi ñëwé di d'accord rek man bo momay gënal ma jëkko na gën di wax fekk jotagul won quoi wa ñi sant yalla nak bu baaxa baaxa baax les doomu napoléon jandeer la jëm kon nga ko jox wa jandeer wa ibrahima kanji mom la ko jox ak ben doomu ndayam bu ñu wax lamine donc ñu ko yobbu jandeer ci ginaaw tamit señ bi nga xamni ma ak mom yag nañ liggéey muy señ cheikh vraiment ibrahima tamit nek wëlëreem xam nga li ma la wax mu nek talibé ñu né nak vraiment pourquoi pas mom aussi ñu partage ak mom vraiment suñu liguey bi nga xamanteni mom lañuy def sa dernière mot tay éleveur yépp ñu fekk len fi ñu fassiyene gungé champion bi nga xamné doomu napoléon waaw sama dernière mot moy di remercier sama boy ki ibe la ak boy lay nga dalé vraiment ñom ñepp nga xamni yag nañu xamna ki mo jox mon ñaa yu dem sax effectivement momit boy champion la yag nañu jëfëlante ci tambu bi damay dem kërëm muy ñëw fi fréquemment té ñi lepp yépp lepp ba day ñëw fi fréquemment parce que ibe yow ibe yé ma nga dé han dañu dé man sa da bax dé dem kërëm ak contane ci transfert bi quoi vraiment ba ñu waji woy nañ dom napoléon la bëgg ñu wo grand tidiane ndax élevage bo ci nek zone da ngay ouvert c'est comme fin de sens inter machallah ndax bañu xaway wo ñu ne kat ñun bi ñu xam ñu yor dom napoléon tidiane lañ ci gis mo ci yor lu bari yor na ci base femelle ak ma machallah wa légui nak suñu xel ci la démé ci tidiane war nako mëna jox xam bu baax machallah ñu indi ko ci quoi vraiment tamit mu ne grand bu baax xam moy contane ci boy lay tamit quoi mais nek xalé di orienter mag ni est ce que lolu yomb na non yomb na yombul mais lepp confiance la rek confiance moy lepp ci le jeune bo ci nekké ci cham gi rafetal la tedde mal place machallah ndax xari mom day bolé mé waru dakalé quoi ewe def té vraiment tidiane tamit ku bax la day bay itam yépp n'importe quelle heure ñoo fa ñu waxtaan ci xar amna xar yu mako jox ba paré bolé ko ay nit muy ku bax quoi rotil daru habibi de wa Ousmane tay gis nga élevage bi ni mi def mag ñi ak ndaw ñi lay bolé nga gis ni xalé yi ñu ngi liggéey rôle bu am solo ci élevage bi di orienter éleveur yi gis nga ni mu ko waxé doomu ki la bëgg Napoléon mu ñëw orienter ko ci ñi moy Abu bu bayax dundu jandeer wi bo ne jandeer rek bayax nga ci gorom mu ngi ci keur mbir mu ngi ci mu ngi nonu deli geej mu ngi ci Abu ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax tay nga ñew fi del fi doomu Napoléon est ce que tay yomb na doomu Napoléon bu toll ni nga rocc ko machallah waaw seen yeen bay balay ñi ngi lay ziar bu baax wax deug yalla yombul won way yomb na tax lan suñu nijaay bi ñu fekk bu cheikh tidiane wa deug yalla biñ ñëwé gis xarmi waxuma la dara mais nim ñu at yéré rek loolu dafa sétone suñu xol ciñ démé nak siñ ko waxé dem wax ko grand ñun xam nañ style femelle yi ñu yor bu ñëwé jël doom napaléon bu melni dina mëna yéggal waaw parce que tay yor nañ ay femelle yo xamna ni reuy nañ am nañ doli guddu nañ rafé nañ tamit bo ñëwé jëlat doom napaléon nga tek ko té xam nañ instant cham gis nañ li ci napaléon di def ku lo orienté non gaay fi jaar sa gaay fi jaar du bay wëru ci lañ la muy nonu ba Ousmane atam mom il faut ñu sant ko bu baax quoi parce que wax deug yalla nit ku baax la momit japp na ci bu baaxa baaxa baax ñuko ñaanal rek wax deug yalla élevage tamit gaay yépp di remercier tamit sama gaay yi nga xamni ñoom ñu fi lay ñoom lay ak ñi parce que jour bi mu fi ñew ñoom ak indi ci lay ñam tamit ma wax ko patron bi ñoom tamit ñu mëna ñew fi sa deug yalla ñukoy sant bu baaxa baax ba champion bi tamit mu ngi ni nga ñewul yow tamit ci dina moy numéro 10 bi ki dama yakar ni da ngeen def sen coalition dor grand bi mu wacc non grand bi da ci def xewal ande ci def xewal ay calmant la rek machallah tay ngeen jël champion bi doomu napoléon fassiyene ko yobbu jandeer est ce que tay orientation bi am ngeen ci yakin ni su deme fofu liguey bi continue de la bu baax bu baax ndax yor nañu fofu xar yo xamanteni machallah am nañ ci ñom yakar bu ñëlé xar mi tam yobbu ko fofu dañu gëna yok suñu élevage do xamnañ fu mu jëm tamit mal bi bu duggé fi day def day benen récipient machallah inshallah wala man d'accorduma de
ki jox ko bali bali wala pure sa asaban wala nangam mu yëkëti ko neena dama lay wax lu ndaw ne nga baye xel dama lay wax doomu napaleño jamono ji du tiaxan yow yaral ay bali bali bu yor la dum ki tiaxan fa jur da fa def massage ba mu doy seuk deugin bala baama ba ko mais lay doon lay ci estafila tay nani c'est très important ñu kay wone na tay jënd far yombul di nga dégg lu né di nga dem fu né mais dina am ño xamanteni dañ lay orienter pour bëgg ngir nga am lu baax te duñ ci sentu dara duñ ci wul dara na xar yi fook muy génn ci kër yi di dem di dugg ci kër yi di dem dëkk ak dëkk pour élevage gëna bëna jëm ci kanam lay ñu ngi lay ziar di la diyu mbay ñu ngi lay délo ziar bu baax di ni gaay yeb comprendre wa tiro bi gaay yeb ni fi tew quoi wa di wax mom transfert mom ma nit mom bu la woyé mom né la mal la bëgg mom comprendre fa nga jënd ko mal bu baax ak jamono yi guddi mom mal yomutul comprendre mais nak boko yobé ci yeen kër yu baax yi ëlëk bu so way jëlé xar bi bu ko yobé yomi ko indi fofu non di nga am yakini bo yobé yow sa femet manam li nga contana élevage mom ni mo wax mom ku yok mom da nga wañ mom waaw ku yok mom da nga wañ mais tay lan ngay wax wa jander ñom li nga xamne ño jël champion bi fassiné ko yobu jander wa li mo meuna wax mom wa jander mom am nañ gan mom waaw am nañ gan mom bu maga mag transfert mom doomu napéno bi fi ci kër ti jan direction jander mais gëm na né ku dugë jander da ngay ci unifatia dafa am lu amone solo lo xamantene daan nañ ko wax ci walum recrue tay dan na jokk ciop touti mais troubel jere bi bon dan na ko baye xel mais tay beus na gi tay doomu napléon bi mu laal troubel jere bi gëna sawan baaw donte don na liggéey ci souf nak machallah kon amna yeen recrue yo xam dafa am solo bab li fa dan jaar laarum la baxna ay xari am message mais nap la laal la no lo xamni bab fa bëgge deug deug non mais pour la ok dañu ñëw ci tidiane gay mu ngi nonu ñu génné champion bi mais tidiane bu fekké am na ay cambé mu jël rek lima ci def rek lima ci wax rek moy nañu ñu éleveur yépp nañu bolé suñu doolé bu ñu liggéeyé ba yalla may ñu champion ak kep ku mënti doon fexel ba mu law mu tass très bien parce que tamit dama japp ni bo amé champion yamalé ko ci sa bop man pour man liggéey bi dess na limay ñaan rek moy ñi ñaanal ko ci mom ibrahima li yalla def ci barké mom mu dem bay produire ay champion diko joxé tout secteur bu mu nek ba wa dakar aussi mu bayi len xel parce que sank man denk na ko neko nenako man inshallah buma jaxlé dina ñëwaat ci yow pour nga joxaat ma xar machallah te xam nga lolu dafa am fu mako tek xar bi jotna ci teblu mais lima ci am doyul lima ci am dafa touti neena ko nak ma ngi ñaan yalla yow nga liggéey sa war ba bu ëllëgé man ma mëna ñëwaat fofu bu ma amna fu mu wara manam amna client yo xam mënuma len satisfaire mu mëna ñëw fofu jël ci xam lolu dal la lolu dal lay lay de nga dal lim wax dama ci yok benen bir jabaru ji ma ngi wax nak neexul deug waxuma ñi seen yaay lu way ñi seen yaay liggéey na dama ne doomu napoléon kuy ndayam liggéey deug mo koy am attention de bap en tout cas attraction la te téré waxuma nak ñeneen ñi seen day liggéey ñu ata bu ma kenn yobbu mo ngi lanu amé le transfert bi pa ousmane dañu genn xar bi mais tidiane mu ngi wax lu am solo aussi dem di jaajeufal ñi nga xamanteni ño dox médiation bi ba li mëna am lay na xar bi ñun trio bi amna ñu bari ño xamanteni ñu ngi leen ci doon orienter li tidiane wax lay deugal dublu ñu ci won len dudul élevage mu tass ni dina jox dépense ñu sour 5 kg da mom du ci añ gën wa libre mais pour ñep sour la tay bu ñu orienter nit ñi ci ay xar pour élevage dem ci kanam la tay doomu napoléon jander dina liggey leneen na jander dafa nek ci central cham gi digena ties digena mboro ta sori wul te ngeej nan bayyi xel lol attention yeer nan ci jot trio tv la trio tv la trio yeer nan ci jot trio tv la trio tv la trio inshallah mo ngi nonu ami de transfert pour doy war nga xamantene ci teggine bala mbay balay la tañuy wacc faaw ñu ñew nak jakarlo ci avis de transfert bi nga xamantene doomu napoléon la wa jander la transfert bu doy war bu extraordinaire bo xamantene jugé na fi ci bergerie amadou salim bu tidiane ngay nek zone de capitale ah ci teggine bala doomu napoléon la jogi non doomu napoléon critère additionnel jander xam ñu kete ah bokki bok ba dam na xamantene mo da gëbe da fay la rewo sali la jogi oxo la wa oxo tamé
abdi nak transfert bu doy war bo xamanteni ah babalay berseri amadou sa retour de napoléon Picasso, Salum, voilà donc dans lol doyna quoi on sait que lu gëna lèr nak da ngay dem jander gis lim fay fekk xam suite bi quoi c'est est-ce que xaru dafa ñubi ci Napoléon complètement Napoléon is back ba bare dafa laal kormak bi ñaar yoon ak kormak kormak ñaar yoon aller retour num ko laalé Auchan parce que Auchan do mu kormak waaw kormak francophone waaw ah oui set aller retour ba pare jogay wasi laalat ci roi bashir jogay laalat roi bashir bi do pare dañu dajé tamit ñu dajé fofu machallah wa jander am nañu ah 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 attention ñu ko teggel berseri amadou critère berseri serigne abassal talere di vision de capital non ko simbi ballo ko simbi ballo ko simbi jaru ko Yalla barkel berseri amadou serigne abassal mo taxé ñom jël na doomu napoléon bi fassé né ko yobbu fi nga xamanteni moy jander babou ousmane mu dégg agneau bo xamanteni rien à dire non ko baye xel babou yalla barkel non ko baye xel yalla barkel attraction ay xolam melaka attraction yëm bëkk lo fay xadd mais 60 ans yéne la fay am dang koy gis napoléon limay yobbu ko ma besoin lol kutu ko lu pessa cinétique ni lay do yalla barkel raquette baye lol yi doomu napoléon bi woné pa besoin doomu napoléon la lal yalla barkel doomu napoléon dara bindu jeng nak critère ta su nek yalla esthétique maturation rangé la baja gi ni rang xamanté ko ben ni serigne abassal finalu nan da fay wongo da fay wara dit gi mele yalla arrivé bu am solo ci nga xamantene doobu napoléon doobu napoléon bo xamantene papa ousmane boko gisé rien à dire mu djigé félé ci zone de capitale ñeu fi ci baye berseri serigne abassal nan do baye kel assalamu alaykum bappi comme ñu ko gisé berseri serigne abassal nga xamantene tay mu ngi fi ci jander bonne jander nak sa xel fo bu dem ci mboro tay dafa am solo di recruter ay xar yu doy war da ngay gis né liggéey bu woor dafa am solo da tay mboro dina ci jeriñu ci wan dina ci jeriñu wan da may balay nga xamantene man doobu napoléon su ko xolé yépp napoléon is back bab ousmane lima gëna neex ci berseri serigne abassal nek fi ci jander tay gi bo né jander di nga né bayax bo né jander di nga né gërëm o di nga né note bab ousmane élevage amul frontière te teggin ba ah ma sha allah dala la jam nga xamantene may balay doobu napoléon amagul tour do amagul tour ah da ngay tuddé tay da ngay tuddé tay lañ tay tuddé ah c'est le rive lañ ngay tuddé
Serif dafa bari quoi. Waaw. Waaw mais xamni tudé nañ ko Serif. Serif Daram yeren Serif bi rek. Mu ngi nonu Babou Sall. Da tay dina ñew ci Bergerie Serigne Abbas Sall. Li ko tax manam Babou Doré ci élevage pour li. Après mbé bala ñu chambar taw xol Serif. Xol Bergerie bi pour wax lu élevage xamné ah ma nga ci dawal. Lima ci gëna neex moy environnement bi Pape Ousmane, environnement bi. Tay bo xolé xar dafa wara am fu mu wara mëna nekk. Fofu muy nekk tay bindo bi. Nan la bindo ci len loxo lañ ko tié ak ci len loxo lañ kay chamé lool c'est très important pa Ousmane xari dañu war di bouger dañu war di dégager war nañu nekk fu set way war nañu nekk fu am espace fu arrière ta tay lool la ngiss ci Bergerie Serigne Abbas Sall pa Ousmane ma sha Allah mu ngi nonu mbokk yi nga xamantene nak dinañ dalal Serif buñ ko dalé paré ma sha Allah chambar xol liggéey bi fu mu tollu di ñaan yalla barkel ma sha Allah di ñaan yalla yombal Serif la tuddu Serif ak non Serif Dramé Serif mo djna mom Serif papa ñoo xamantene mo tour Serif mo Serif Dramé mo ngi nonu di duggu ci Bergerie Serigne Abbas Sall tay mbokk yi ma sha Allah vraiment acte nañ ci Bergerie Serigne Abbas Sall nek bi ci gendarmerie ba gender la nek Babou Ousmane élevage amul frontière nga gis ni tay ji dañu yaakar ni xar yu bax yi mu ngi Dakar nak te yo xar yaangi ci ruxi Babou Ousmane Bergerie daru yi mbagala gis ni élevage qualité foko mën ti yor rek ñu fekk la Allah ñu fekk la ñu fekk la fa xar bu baax boko yéré fo nek ñu fekk la fa dafa am solo mu ngi nonu comme tay may balay yaangi gis vraiment Bergerie bi ni ko bindé fekk nañ fi mal bo xamantene bu extraordinaire bu bindu jeng guddu yaram bi bayyi mais tay toujours day gis Bergerie Serigne Abbas Sall ni la taxawé ma sha Allah nga xamantene élevage du ay tiaxan bay balay du ay fo du ay tiaxan Bergerie Serigne Abbas Sall nek fi ci bayax bayax gi dama koy répéter ak jander Pape Ousmane bayax gañu romb mo nek ci sama xel Pape Ousmane tundu yépp tay dañuy bottu ci Bergerie Serigne Abbas Sall ndax tay ji dafa def lu am solo ci walu élevage ñew jël doomu Napoléon jëlé ko Dakar andi ko fi ci jander Pape Ousmane Allah yalla barkel élevage gi ni xam xam la bu baaxa baaxa baax nga xamal dara mbokk yi tribu TV sa su nek ni lay def dem ci dox goxani ma sha Allah dekkal len liggey bu am solo bi nga xamantene Bergerie Serigne Abbas Sall mu ngoy def wante dama ne élevage amul c'est à dire fek mbay balay ku yokul ya wañ amul frontière amul tay ji c'est à dire parce que comme nim ko waxe tay da ngay gis ni qualité plus qualité égal résultat ken momugo ken du ko donu da ngay liggey da ngay gis ni fo man ci nek bo liggey rek bo yore ay sujet de qualité rek élevage yi fek la Pape Ousmane mu ngi nonu mom Serif riche mom Serif ay cinéma Serif da amé yalla mo lu doou doppelé yo Serif nga nonu dalal ak jamm Serif ma sha Allah nga xamantene yalla barkel dal dougal nañ ko ci bir base de femelle bi nga xamantene Pape Ousmane mom la fassene sayir mom Serif Pape Ousmane bay balay fekk na fi pépinière bu am solo base de femelle qualité dañ ko liggéey élevage ba takku ko ci critère ñemewul élevage tel mal dougal ko da nga bayyi amul c'est à dire parce que qualité xari liggéey continuité travail continuité élevage xam xam Bergerie Serigne Abbas Sall élevage nak nek fi ci jande liggéey na liggéey bu leer bayyi la xamna ci critère yalla barkel capital génétique fenotype la ñu liggéey ci xarit wax wala xarit ba élevage li yéna di yalla barkel tay ji bu nit jugé Dakar ñew fi di jël ci xar bu mu bét ken Pape Ousmane ah non wa Dakar waaj leen gis nañ ko Touba wa Thiès waaj leen ko Thiès u gis nañ ko Fatick gis nañ ko Mixa gis nañ ko KMMR su nek éleveur yi ñu nga xamantene qualité foko am rek ma sha Allah vraiment éleveur yi fekk la mo ngok mo ngok Pape Ousmane Bergerie Serigne Abbas Sall Bergerie Serigne Abbas Sall nek fi ci jël Pape Ousmane yémuna motax nopi nopi baaxul amana nak dañu bëgg def surprise il faut ñu communiquer mais xolal li jander bi bayyi amna ndar baax bay balay jander ko baykal tay ndam ah yeen wa mbo rekte sen xel dal wa ces len fajar rom noto jander mu ngi ci dawal bayan ah jander sigil la le rab dawla doomu napléo la bay la fi andi dafa dawal nakato yo amna luñu fek ko xol bay balay xar reuy rafet yaram bi bayyi critère yi additionnel yi dañ koy tamu ci xar bi tamu bo moy fek ci doomu SS bi élevage production bi Pape Ousmane résultat la ñu ñokké élevage SS bu extraordinaire sama yaram dama taw Bergerie Serigne Abbas Sall faaw ga jégué moy bi nak moy war bi di géré bi moy bu doy war bi moy bi yébé dama jégué ko dama koy jégué tay Pape Ousmane tay xar bi ma xolé mbékté la ci am mbékté la am ak contact mais ki moy kan ki ki moy Amir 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 nek doomu Alif Alif Mansour Mansour ma xossé Alif ban bi jëlone deuxième catégorie mal espoir Thiès waaw mais Pape Ousmane doomu Alif doomu Alif la Alif di nga xamne xar bu doy wax te guin bi
nga xamantene bayam mom alif mom le doomu ma hussein la dafa doy war mais yaayu alif mom le day lalé ci gorolo heure bo ne gorolo c'est que dara def ci tiowli tiowli xamantene gorolo yaaje da ngay lalé ci cinéma bobu ci biiru bobu le nga xamantene teggin bi day feñ teggin bi day feñ doomu alif bo xamantene pa ousmane ci tp ci osatir ci lumière esthétique bu extraordinaire nang koy gis ci doomu alif bi nek ci bergerie serigne abba sall ci tender lañ ko baye wala xar bi baax mo ngi ci dawal gi entrée bi sa su nek lay daw di wër xari mais gannaaw bañu agge ci bergerie bi gis nañ ne ah bergerie bi ma nga ci dawal environnement bi tay ji pape ousmane gestion bi dafa dal sama xar yori mi daf ci am solo bergerie serigne abba sall doomu alif doomu alif yalla barka ko su do la ci lenen doomu alif bi yaaji yaaji doomu dooro la te dooro doomu avenir doro men wa holo holo day mais dooro ak moussa biñu jël mal ñoo ñewon sa dam 2018 kan yow jëlé nga oh babu lan deglu le jam information bergerie serigne abba sall babu ousmane tay riena di te piti jande mbecte contane lañ am bi fi ñewé dañ leen bëgg xam ngeen xam né élevage ah amul frontière par la deuxième dimension ken momu ko tay bako comprendre ray fel na signal xamantene fel ti bona jak mom élevage ba xamantene vraiment dafa am mais zini zini abba sall le bi bin fini contente nek fi ci dember wala ba xari ba sen finitif wala wala ndaka sen lumière wala wala ligay bu yak ba qualité plus qualité et un résultat yalla ko wala ba de bebe bi dum na bleu la andi xam xam mais fek na fi ay mal fek li pass de femme ah wa estrama insha Allah bergerie serigne abba sall job biara na ben femme tay wa mais job tay ñew ci pedigree xar bi dom mozar la mozar mozar nek dom carlo di abo wa budé côté yaaji nak dañu jël dom picasso bu jigen tekk ci mozar mom mi mudi bay bala gis nga tegg bi noflay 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 miss noflay am ko def yaayu ila touba ila touba kon tay miss noflay ak ki ñom ño bok ben bay tay da ngay gis ni balaise dam koy gis ci femel bi babu sama ya da ngay gis ci ri di lamine do dole lamine jagn la ko dana way noflay da ligey na de generation en generation mais tay dafa jël comme population mu jox len mazar tay mazar xam nañ ne doomu karno le mais yaay mazar doomu koromak la yaay mu do koromak bi francophonie bi ñokket bi docteur bi pape ousmane nang koy gis ci mom mais tay di lima gëna impressionné ci xar bi critère tomb yu pape ousmane da lay pp da xam na yaay sagu ba sané ko gaso bo ñokket gi ah lcs nek bi Yalla barke, leg mo xalim ci la tek ko ci domo tandel bu jigen ah bon mu jur ki yeen kon yeen yeen sen loxo bi feul rek ngeen koy do ci la na fa rek ba ousmane ba la xol ba bon crème donc koy faral di wax say boy arrêté tardé day say boy arrêté mal moy dug ci bo nga fa pap ousmane len parti mo wala ci wi ci do mo tardé la dum di le tay feul bi ya do tandel la xol bo le tandel la tekal dina aïssa albouré aïssa tekim be bergerie serigne abba sall koy crème bi watara ba da ko tek nañ qualité femelle mais nga xamantene bay balay résultat mo am boy jël mal pap ousmane na tay bolé ak base femelle bu extraordinaire nek na fi base de insha Allah critère plus égal 2 qualité plus qualité résultat pas la promesse ni base de femelle ni chaque salle pas dans qui parle bande ki éleverie tay xam ngeen ne bergerie serigne abba sall ma nga ca dawal bergerie serigne abba sall nek fi ci jander pape ousmane holé karal bi bu am solo esthétique bi maturation yu tay élevage ko yakar ni fa nga dekk fa la ne djoum nga djoum nga fel na signal
ken momu ko et c'est la qualité de ko fait babu ma no crème man tay li ma fa gis daf ma impressionné la bonne grade fi janner le gis boko waxe ay cisé extraordinaire ah élevage ngi wala ma da lañu bëgg xar yow ay lumière doy wa félétip même bay balay añali bolen xolé am mbek jakk yi gën mu def dafa taw wala ma xari tay bo xol pépinière bi da ngay xam na ñoy doon vraiment catégorie bu mag bi mais tay ñoy téy li nga xamantene moy bergerie bi tay di relève nak fa bax muy am ci bergerie Pape Ousmane gis na fidèle adulte yi genn fi ci bergerie Serigne Abba Sall mais tamit xolal tay agné li nga xamantene genn na fi ci bergerie Pape Ousmane dañuy dem la ci pédigré bi ma sha Allah xol len agnel bi de plaisir djop tay ci fan la bokk djop ki moy doomu Salman ki moy njibou doomu Salman waaw Salman kan doomu xare Salman do bo xaraj xaraj préfé waaw mbay balay xolal teggine bi xaraj xolal teggine bi mo jur Salman euh xaraj tay da ngay xamné princesse ko jur euh princesse boko waxé di nga xamné cinéma wu xar la ndax tay mo ñëk def 103 Badr Rogoru espoir mom princesse jari ngaay ko jur bo da jari ngaay di nga xamné mom ak Adja Fatma ño bok nday ak bay kon fixation la ci Abdou Fall bi ndax dañ koy yew ñaar yoon mais benen mbir bi ci gëna extraordinaire princesse Serigne Ndala grand Serigne ko jur Er bonne grâce dom grossiste ndax grossiste dafa traverser domu arfa mbay balay domu arfa la jur Pape Ousmane nga gis ni ossature bi dole bi nga xamanteni arfa du ko louper mais princesse Pape Ousmane mahfous ba dafa deggu ci mom Abdou Fall ba Marème Faye lañu bolé ak mahfous mom mi nga xamanteni moy jaar ñay juddou Pape Ousmane benen mbir ba moy princesse bi defon record ñep ko battre dañ ko jël jox ko préfet préfet oh salu mu dadi ci la xarañ gën xarañ ba yow xarañ Je suis un peu plus de temps. Tulul bi mom tamit mo nek doobu ki la falang falang la falang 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 nek doomu almami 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 foru ah mbay balay mais pa mom lañ jël tek ko ci doomu salum bu jigen asafoula falang jiddu machallah mbay balay xol te gindi falang mais falang param kran bu reuy falang mais pa ousmane mo jur abdourahman ndaye falang lañ ko tuddé dafa doola tay bo ne jande sa xel dina dem ci falang da ci day nga xamantene li fi gëna garaw falang mi doomu koromak bu jigen lañ jël fekk ko ci salum yaayam judd ñu jël ko def ko ci alma bi doomu forul momu judd mais gis nga fixation yi Pape Ousmane ba tay ñom ba tay ñu ngi tak ay maceration ta sa bu ñu takke maceration dama xal ci esthétique ba ñokkat ba ah daal xey yalla yalla ba perdri nek la len baye Serigne Abba Sall studio bi dem na fune nek fi jander xol liggey bi na ma ndaw perdri Serigne Abba Sall tay perdri bi Pape Ousmane da ja daal da fa bot yalla barke da bot no ma sha Allah bot kayar bot kayar Trio, élevage, la doum, bi nga xamné ya gëna dor, ya gëna dor. Ba trio bi ñëwé, dafa taal xéri. Yo bu élevage, fo xamné vraiment qu'il faut bu ko woon. Topoto ñur gi dundal ko yaay, amel ni ñi ñëriñ. Chérif boy, sèr nañ koy woowe. Pape Ousmane, Ousmane xarité yàlla yaa ngi. Mbay balaay, amel ngeen nit ñi njëriñ yaay. Amel ngeen ñi njëriñ. Trio bi piti bi la. Amel ngeen ñi njëriñ. Dimbale nañu piti bi. I'm gonna get you.